xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës nag njiitu réew ma woon Macky Sall moom nag daal dinay xamle ne ci 10 octobre bi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal dina daal di tàmbali li nga xam ne nag moom moo di campagne yi nga xam ne nag aju na ci li nga xam ne moom moo di législative yi dina ko daal di tàmbali foofee ca France ga nga xam ne nag fa la daal di nekk waaye itam ànd ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di militants yi kon nag moom njiitu réew ma woon dina daal di tàmbali li nga xam ne nag moom moo di campagne am ginnaaw bi nga xam ne nag def nañu ko mu nekk li nga xam ne moom moo di tête de liste bu ñu jógee foofu nag dañuy daal di wax ci laneen ki nga xam ne nag moom moo di Madiambal Diagne nekk itam journaliste bu ñu ràññee lool niki démb doon tukki waaye itam la ñu koo xamal moo di ne moom daal mootu la génn li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal ndaxte itam li ñu ko soxlaa dafa daal di bari kon nag moom mu mel ne journaliste boobee di Madiambal Diagne daal di nay ñaawlu mbir mu ni mel waaye itam naqarlu loolee nag la ko jóge na mett nag mu di passeport diplomatique bi nga xam ne nag doon nañu ko laaj te loolee nag moom la mu xamle moo di moom musta am li nga xam ne nag moom moo di passeport diplomatique ñu waxaat ci leneen ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Issa Sall moom itam doon génn li nga xam ne nag moom moo di réew mi moom itam ñu daal di koy tere waaye itam ginnaaw loolu la nag moom Cheikh Issa Sall daal dinay weddi mbir mu mel ba mu set wicc di wax ne nag moom daal la ko dëppaloo du leen lu dul problème de véhicule la daal di am loolee tax nag mu daal di dëpp mujjul àgg ci voyage ba nga xam ne nag moom la doon amal waaye itam kenn terewu ko ba mu daal di tourner waaye itam jafe-jafe boobee rek la daal di am moo tax mu daal di tourner voyage boobu nga xam ne nag doon na ko bëgg a amal